seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. sa neex sambu say dooma ngoog way dërëm gaaja sa jar baata ngoog way sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe way sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñànku njaay moom naa muy doxe xoolal mën me moom ay naa muy fecce wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi moo ananas moo tax bi ko booy da ngaa seetlu de nu mu demee ni ah nan la non dara ah dama sonn rek. da nga sonn mbaa da nga doon bale fii si kër gi non même pas ça. da nga doon fóot sa wax bari na sama xol dafa neexul. sa xol neexul yow sa xol su ma saan a baax su ma ñëwee day seetlu guy ah neexul bàyyi nga def da nga maa namm rek ndax dama fee gëy xam nga booy damaa duggoon temps rek doon leen ay bagages moo tax man ma gëj fa rek na ñëw naa tey jeex na dematuma dama laa nam wax dëgg def ni nga wàcc sa kanam bi. bébé yëg nga sa nouvelle. non yow ma daal lu xew ba jàmm sa papa sa yaay xaw inna lillahi wa inna ilayhi. ku dee. sa affaire kaf yi baax rek nekkuñ si kii ay poison def yooyu nga def rek dama nax chaque jour naan dama amut ëmboo yow bébé dafa war yow ëmb ni mu xewee yow ëmb kañ la xewi. yow doo yem ba nga ci doon sëgg da ngaa yëg ni ëmb daa xewi. taxawal nag man ma doon sëgg man xool ñetti doomu penn daal yi jaayee fee ne si pharmacie dama ko daan jënd chaque jour yow moom laa doon jëfandikoo wax day leer su fekkoon nag damay def unique damay jox junni nga dem jënd prix nii naan ka kon yow junni ma la jox daawoo jënd daal di naan suñu paree. yow xoolal man duma sa morom nekk est-ce que yaa ngi may dégg lii moo am ci ay kaaf. yow mbalaan bi doxagul amaguma oto tukkee guma demaguñu fenn yow ngay biir mooy yow yaa xëy nga. yow yaa yabaate yow sa oto ci man nga ko yaakaar ah sa tukki ci man nga ko yaakaar yow nax nga sa bopp de yow da ngaa réeri mbir. bébé yow sa ñëw ñu loole maa ko lépp nañ mbalaan bi su doxee ah man ma am benn oto bu ndaw dem Dubaï wala dem Maroc di ñëw loolu waxoon leer dugg si ministre yeeg député yi yow ngay ëmb bu gaaw bi nga ëmb sax moom moo ma jaaxal te man chaque jour dama doon maytu su ma demee bay bëgg a kii ma damay tëb yow xam nga loolu bu baax léegi jeex na xool li am na yàlla dogal na xam nga léegi la may pexe ëmb heure moom teel na ndax lekk bu ñu dara si mbaxan léegi na nga ko fexee yàq na nga ko dëbb ba mu nooy ba yow sa kii yëngu ko sa umpaañ ak sa nijaay kenn yëngu ko moom bu ñu ko yëg léegi dina def yàq yomb na am na fi médecin yoo xam ne ah privé la ay càq-càq da nga leen di woo rek ñoo fay leen yàq ka bu ko kenn njëkk noppi d'accord. mbaa duma ci am benn problème. doo am benn problème yow dinaa ko yàq yow te doo def daal bu ma fexeel ba sa làmm bi li ngay mën a wax bokk sa nijaay yëpp sinon Fuuta ngay dellu. waaw baax na maa ngi lay déglu. ok neex na ok yow benn. li moo tax ma bëgg la heure bu ma la gisee am solution. waaw kon léegi dinaa ko yàq. waaw d'accord ok maa ngi lay. dégg nga d'accord. booy xool buy nettali. d'accord amul problème ñoo ko.
feemeñ yow bali fi ma yow allo yow dama sa problème ci la ay yow allo foofa tey yow ma xaw ma dala quoi yow nga toog ma toog dina déglu man lus naa laa wax xam nga ma yow yaa ma wala loolu wax nga la laa lay wax yow yow business bi fekk ma yow ah wala may def xam nga affaire nu lee nga mais boo ko demee ma ne ay long yow mosoo maa woo ne ma paa kaay mu ñëw nga ne ma ordonnance yi fii la toll affaire yi damay dem hôpital laajoo ma dala waxoo ma dala bu tax dama lus wala lan la. yow xoolal bu ma fontoo man du ma sawaraw est-ce que yaa ngi may dégg yow xam nga sa bopp. waaw yow yoroon suukar baraale di ma waxu ordonnance xam nga la laa bëgg lii dama bëgg génne ci sa xel est-ce que yaa ngi may dégg du pour yow. kan wax ma. du laa la wax ndogal la. ndogal moo ma ci dal. léegi bu la su ndogal dalee ma maa ko moom lu la daal man maa ko yow ndogal la dafa sant yàlla fii yaa ngi gis kuy ndogal dal. man maa tooñ sama bopp sax man mi bàyyi nit yi di sekkal dof yi ba ndogal di ma ci dal xam nga la laa bëgg nga jug. waaye dama lay wax loolu leer kafa ma ko leetaane ma bu fekkente ne amoo doom su la neexee ma takk la soo neexul nag doo la takk nga jox sama doom ma dem ak moom foog ma dama ñibbi sax yow laa fi xaalis sooy am doom mooy jël sama doom di daf bu demal gàtt jugal. waaw. yéen ñàkk jom. xanaa tey nga may daax tey nga korom bi nga may jox sa tey moom muy neex daa xool am leen ngol keroog neex na ci yow waaye neexoon na ci yow. bu ko fàtte dee ko sóolaale. waaw sax maa ko def man yu bàyyi nit yi di sekk ak dof yi cim lii xaw ma fu ma koy waxee man rek maa tooñ sama bopp. grand waaw yow ça va. waaw ça va kay. koy seet. Ado lay seet. Ado nekk fi de. dafa jën. Ado ba ma xëyee fajar ba léegi teguma ko bët nekk fi. moom tàgguloo fenn. sëñ bi bu ma sonal gisuma Ardo tamit bu ma ko laaj gisuma ko nekku fi. waaw Ompagne waaw pardon dama la soxla jàpp si rek pardon dama la soxla kaay. naka mu. yaa ngi jàmm baax. ça va non kaay toog man. ma damay dugg ci waañ bi léegi. waaw baax na une minute rek laa soxla jàpp si rek Ompagne jàpp si rek une minute laa soxla baal ma rek. naka mu yaa ngi jàmm baax. maa ngi sant wér. naka coono yi. ça va. yaa ngi jàmm mën naa jonkan ni. soo neexee. waaw ça va naka mu. ça va. yaa ngi jàmm baax. waaw man laajuma la Ado sax. wante comme yow moom ay dëkkandoo ngeen te yow ku baax nga Ado yow xàmmee nga ma si kër gi. ñu fiy dugg bëri nañ de donc mënuma laa xàmmee carrément. man maay kaw. ok man maay copain bi mu yàggal maanaam danoo yàgg. waaw si suba nag ñëwoon naa fi ñu waxtaan waaw bi ma ñëwaatee nag di ko xaar ba tey gisuma ko waaw léegi nag man dama am si yow yaakaar xam naa sax xamoo li xew waaye man dama laa yaakaar rek pour wax la que sama diggante yow ndax dama am si yow confiance Ado xam nga dafa ëmb. waaw te man maa ko ëmbal. waaw léegi nag man bugguma. yaa ko ëmbal waaw man maa ko ëmbal ndax man moom dañoo yàgg xam nga léegi bugguma ñi yaayam xam nga pël la ay nenn ko bandu bi day dox su xamee ni dafa ëmb rek da ko yóbbu dëkk ba te sama doom bugguma kaa ñaax xam nga ba bugguma tamit mu may ko mbokkam te man dama ko wax xam naa ni moom su juree doom jafe lay jur ndax soo xoolee moom bii bi ni mu mel ni mu sewee ak sama kanam gi rek xam nga ak ni muy doxee noonu rek xam ne man maa ko biir la quoi léegi nag dama la kaa bëggoon a dénk te yàlla tax nga ma koy xoolal bu ko ñi yaay ji def dara bu mu liggéey bu mu def dara léegi bëccëg 1000 francs laa lay jox yow nga xool ma Ado rek ndax biir bi moom dama kaa fonk waaw. dëgg la ndeysaan xam nga lii moom dafa jafe ndax nit ki ñëw ci yow wóolu la loolu dafa jafe donc moo tax nag dama lay wax li nekk ci man li nga wax ni nangul naa la ko de mais dama lay teg ci code ba pare après bëccëg 1000 francs la neexee nga continuer ko man dina ma arrangé xam nga ndeysaan yoo xam naa bande annonce nga jot premier épisode bi dalaa rëcc ndax nag lu tax may wax ak yow sax dëgg yow kanamu UNICEF nga yor sa visage bi comme ndeysaan dama la yërëm waaw dama la yërëm yow kanam bu yërëm tulu nga yor waaw moo tax dama Kunta Kinte sax libéré nañ ko kon kaay ma libéré na yow ndax fii kenn tegatu fi kenn pression kenn jéngatu fi kenn waaw Ardo moo raw GP national dem ak dikk
Ardo moo raw chaise ngénte yi ñuy luwee fu ne ma nga fa Ardo moo raw coquette bu damm xanaa kon kooku dox na ba yàqu. ah yow compagne da ngaa bëgg ne man a gars yi ñoo kii. Ardo ki ko tibbee ne ceebu xew ba mu ëmb du yow mi ngi ci biir kër gi. compagne mos naa la dem kooku maa moom kese doon sekk yooyu noonu. kan maa moom kese doon sekk affaire yooyu noonu de man maa moom fi nga sekk ba bëri na kër gi ñeent yoon xam nga. loolu yooyu yëpp d'accord naa ko c'est que Ardo xale la de. mais ma nga koy yëngal de bu dëgër bee koy yëngal. loolu leer naa te ki bu dëgër bi ki ko yoon mi ngi ci biir kër gi di daal du yow de. fii kër gi ay paa fi nekk te ñooñu dañoo jeexal nag ma baale pël bee fi nekk ak sama kii. dañoo jeexal waaw ñooñu kese kon lu ma biir loo. yow. maa ëmb di manit. da nga ëmb. waaw. waaw kon kër gi ëmb dafay xew. waaw dafay xew mais Ardo ëmbaloo ko ñaankoo ko ëmbal. ma ñànk bu baax bi la genre yooyu noonu yàlla da leen koy baaxee ñoom bu baax bi la te Ardo yooyu lay wër. yow mais su ma rusu woon dinaa la duule damaa rus moo tax. yow xawul instant émotion bi yow mais yow te mais yow comme yow nag ku bañ Ardo nga yow bañ ma. yow ñànku dof bee da moom est-ce que sax dugg na néegu góor ñànku bay ëmbal kenn ah ñànku dafa mën a ëmbal kenn fan la kenn ëmbale. xamal bàyyi la nga mën a loge maa ngi ci wàññi. yow soxal man pour man sa xool. yow sa ñuula yow pël ya yem yow ab séeréer nga yow li tax ngeen kar yéen a yem nag maa iñaana yow kii mooy imbécile man ñànku dof bi dina ëmbal Ardo daa xool ñànk waaw kër gi dama soxale kii vrai yow yàlla nga wasin suba yow mu bañ a mat yow monsieur